wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokki jullit yi bokki taalib yi noo ngi santaat sunu borom tabaraka wa taala di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di feddaliwaat sunu yaakaar ci Seyxuna Ahmadul Xadim di ñaanal sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saalihu mi toog yal na yàlla may ko fanu gudd lool wa ànd ko wér-gu-yaram dolli ko kàttan jàppale ko ba mboolem naal yi mu naalal liggéeyal lislaam yépp suñu borom defal ko ci ndimbal ba mu àggale ko te am ci ngërëmul sëriñ bi tañ ànd koog moom. bokk yi ñu àndaat ak yéen toogaat fii ci jataay bii nga xam ne jataayub sant yàlla la waaye jataayub sant sëriñ Tuubaa la muy jataay bi nga xam ne saa yuñ masaa agsi fii sëriñ Cheikh dana yëkkatilu kàddoom mu jëmaat ci mbooleem njabootu sëriñ Tuubaa gi ginnaaw ba mu leen santee ba noppi tey jiital ci cant gi ak ñaan gi nag kilifa ak yoon wi di sëriñ Muntaxa ak mbooleem ñu ngi ko bokkal ñëpp di santit mbooleem seexi sëriñ Tuubaa yi ak taalibey sëriñ Tuubaa yi mu yëkkatiwaat loxoom nag di ko tàllalaat ci mbooleem ñi nga xam ne bu ñu masaa agsi fii daanañ jàpp ci liggéeyu bi nga xam ne moo di liggéeyub Xelkom ba te loolu moo di ngóobum Xelkom liggéey ba noppiwaat na ñu jàpp ko gaawu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru wolof dëppoo ak fukki fan ak juróom-benn ci weeru tubaab mu di gaaw bi topp ci gàmmu gi incha allahu rabbi loolu moo tax nag ñu toog fii ci wetam muy yëkkati kàddoom nag di ci soññ ñi nga xam ne suñ tuddee ñii ci seen kanam danañ xam ne yóbbaale na ñeen tuddagut ñëpp mu di sëriñ Saalihu Mbàkke moom sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi waaye sëriñ Cheikh Anta Mbàkke moom sëriñ Modou Rokhaya ak sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Abdoul Akram sëriñ Saalihu Mbàkke moom sëriñ Ibra Ndar ca Daaru Salaam ak mbooleem nag ñi nga xam ne ñëpp ay turandooy sëriñ Saalihu ñii di soppey sëriñ Saalihu ñii di njabootuk sëriñ Saalihu ñoom ñëpp danañ leen tuddaat ci yeneen jotaay waaye ñoo xam ne sëriñ bi nee na mi ngi leen di fàttaliwaat bis boobu ñu toog nag ak ki nga xam ne doomam la di taalibe di xaritam di sëriñ Cheikh Amar mi nga xam ne naka jekk sëriñ bi bu liggéey bi masaa agsi la ko tàmbalee ci 2008 ba 2019 ji ñu nekk saa yu ñu masaa yëkkati liggéey bi ci loxoom la ko sëriñ bi daan teg mu nekk jëwriñ ji ànd ci ak bokkam yépp nag sëriñ Cheikh Amar toogaat nii ci kanam way juram sëriñ bi yëkkatiwaat ndigal loolu jox ko ngir mu waajalaat liggéeyub Xelkom boobu waaye tey jii mënut a ñàkk yëkkati kàdduy cant yoo xam ne dana ko jëmati lislaam bi jëme ko ci njabootu sëriñ Tuubaa gi waaye jëme ko ci sëriñ Cheikh mii toog su ko defee ñu xam ne ñun ñëpp Xelkom jot na gaawu lay doon fukki fan ak juróom-benn ci weeru tubaab yemoo ak fukki fan ak juróom-ñett ci weeru wolof sëriñ Cheikh Amar nag nee na nam ko daan defee fas na ko yéenee tàmbaliwaat fépp foo xam ne daana fa joxe oto ak lu mu ci daan def da koo fas yéenee yokk waaye fasu ci yéenee dellu ginnaaw benn yoon ndax amul lenn lu ko gën a ñor ci liggéeyub Xelkom bi nga xam ne suñu borom xaasal na ko sëriñ bi tibbal ko ci liggéeyub sëriñ Saaliw bi muy ak mattam goo xam ne fas na yéene ku ko séen moom nga koy séenee kon nañ déglu kàddu yi nga xam ne mooy tukkee ci moom mu ne ginnaaw bu mu jéggaloo de sëriñ bi nee na mi ngi yeesalaat ak njëbbalam ci yow di feddliwaat ak laxasaayam di gën a dëgëral yaakaaram waaye nee na di la seereel cantu xol goo xam ne am na ko jëme ko ci sa jëmm ji ci taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci moom ci ndog mi nga xam ne daloon na ko tam jàppe ko rek loo xam ne suñ borom da ko ciy fàttaliku nee na nag loolee mi ngi la ci seereel ak cant gum sant boromam ci boppam waaye sant ko nag sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sant la ko waaye di la seereel na sant na àdduna bépp yoonu murid bépp sant na leen waaye sant na këri diine yi ndax amul genn kërug diine goo xamante ne bii jëmmi ko jiite kër ga fekk ko ci hôpital ba wala ndawam fekk ko fa waaye sant na itam nag ñi nga xam ne ñooy taalibey sëriñ Tuubaa yi ak doomu aadama yi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi ak bitim réew fenn fu ne ak ñaan jóge na fa fenn fu nekk téléphone jóge na ko fa jëm si ci jëmmam ji ba mu jàppoon na tollut noonu ci nit ñi te moom xam na ne tollu ñi lépp sa jëmm jee lépp jëmmi sëriñ bee kon nag nee na mi ngi feddliwaat ak laxasaayam fas yéene bis bii nga xam ne moom lañ dëgmal muy liggéeyub Xelkom bi képp ku dib xaritam képp ku dib soppeem képp kuy wëllëreem ma nga lay xamal ne foofee daal la jox randiw ñëpp muy Xelkom ndax moom fas na yéene liggéeyub sëriñ Tuubaa bi du ci teggi ab goppam du ci teggi ab loxom du ci teggi yitteem ba muy fekki way juróom wu wax wa di sëriñam bu baax ba te loolu yàlla na yeex lool nee na mi ngi lay ñaanalaat nag yàlla na yàlla may la fan wu gudd wu ànd ko wér te nangu sab liggéey kon bokk yi bis baa ngi noonu gaawu lay doon fukki fan ak juróom-ñett ci weer wi nga xamante mooy weeru gàmmu yemoo ak fukki fan ak juróom-benn ci weeru tubaab bu ko kenn wuutee ca Xelkom lay doon li mu ci doon dolli rek dafa wax ne sëriñ bi moom day ba mu tëddee ci hôpital ba nëga ni daa façon yéene génn gi muy njëkk a génn Xelkom lay jëm waaye du jëm feneen moo tax nag mu sant yàlla lool ci bi nga ko wooyee yeesalaat ndigal li ci moom lii di génnam gu njëkk mu fas yéene takkaat ak laxasaayam wutiwaat Xelkom xam ne Xelkom moom tawfeex ak ndimbal rek la fay jëlee kon nag ma ngi ko fay yaakaar ci yow di la tàllal loxoom kon bokk yëpp ku ko bëgg a gis nee na nga ko fekk Xelkom ca liggéey ba képp koo xam ne ñëw nga fa lépp loo xamante ni bëgg nga ko ci moom rek incha allahu rabbi dana ko def na nga ko bëggee wasalaamaaleykum